bàyyeekoo Milan ak ñoom seen Venise ak ñoom seen ñuy dox ci yoonu Brescia yi di dem nemmeeku suñu mbokk sénégalais yi di dugg ci place yi ci salon de coiffure yi ci boutique yi ci restaurant yi ak ñoom seen saa yi bu ñu doxee tuuti mu am ñenn ci parce que naan ma noo gisee suñu dëkk bi maanaam suñu dëkk bi Italie noo gisee dëkk bi bon noo gisee dëkk bi lenn rek laa ciy wax Italie ndax am na pétrole Italie ndax am na gaz ndax am na zircon Italie ndax am na phosphate Italie ndax am na wurus kon lan moo war a tax ñun ñu am loolu yëpp du Sénégal mooy jàppale Italie mais Italie mooy jàppale Sénégal xam ngeen Italie lum ñu ëppalee Italie lum ñu ëppalee ak italiens yi li ñu ëppalee mooy fulla ak fayda ak bëgg seen bopp Italie ak italiens yi li ñu ëppalee mooy souveraineté moom seen bopp di jël ay dogal yu méngoo ak ñoom seen njëriñ Italie ak italiens yi du ñu jël ay dogal ngir intérêt France ngir intérêt États-Unis ngir intérêt Allemagne ngir intérêt Belgique ngir intérêt Luxembourg Italie ak italiens yi dañuy jël ay dogal ngir intérêt Italie ak italiens yi loolu la ñu Italie ëppalee ñun nag italiens yi seen baay seen ndey seen maam ak seen maamaati maam dañoo defar seen réew ba seen réew mel nii ñun itam dañoo bëgg a defar suñu réew ak Ousmane Sonko ak Pastef et inch'Allah dinañ defar suñu réew ak président Ousmane Sonko ak Pastef semaine yi passé ministre des Affaires étrangères bu Espagne dafa ne diggante janvier 2023 ak février 2023 mu ngi am 16 000 africains yi bàyyeekoo Afrique jël ay gaal dem Îles Canaries dem Tenerife ak ñoom seen 16 000 africains diggante janvier ak juillet 2023 waa Italie ne ci benn fan gis nañ juróom-benn junni juróom-ñaari junni africain yu wàcc ci biir Lampedusa lan moo ko waral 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 li ko waral mooy ñun Sénégal nous sommes un pays riche mais avec des dirigeants pauvres nous sommes un pays riche avec des dirigeants pauvres mënuñu nangu Sénégal signé ay accord de pêche ak Union européenne bateau Union européenne yi di napp rek di napp rek di napp rek ba desatul benn jën Sénégal fii marché boo dem ñu ne la coof bii Sénégal la bàyyeekoo yaboy bii Sénégal la bàyyeekoo jën bii Sénégal la bàyyeekoo moo tax président Ousmane Sonko ak Pastef jël engagement ne inch'Allah bu ñu jëlee nguur gi dinañ tas accord de pêche yooyu ndaxte accord de pêche yooyu mooy jur émigration irrégulière accord de pêche yooyu mooy jur suñu ay ndaw di jël gaal yi suñu ay ndaw di jël désert du Sahara bu ngeen déggee nag njiitu tubaab yi ne pat ci lii Macky Sall di def jamono ji Sénégal c'est parce que président Macky Sall moom moo nangu nekk ñoom seen dagg moo nangu nekk moom jaamu seen soxla jaamu seen bëgg-bëgg moom moo leen di signer accord yi nga xam ne mooy jël jën yi ci suñu nappkat yi ci suñu femme transformatrice yi di ko jox bateau tubaab yi di ko jox bateau russe yi di ko jox d'accord bateau chinois yi ba nappkat yi dañuy obligé dem ba Mauritanie dem ba Guinée-Bissau mbokk yi est-ce que xamoon ngeen ne 20% des poissons pêchés illégalement à travers le monde ñu ngi bàyyeekoo ci juróom-benn dëkk yépp ñu ngi Afrique de l'Ouest te benn ci juróom-benn dëkk yi Sénégal la 20% des poissons pêchés illégalement à travers le monde Afrique de l'Ouest la juróom-benn dëkk la Sénégal ci la bokk Mauritanie ci la bokk Gambie ci la bokk Guinée-Bissau ci la bokk Sierra Leone ci la bokk moo tax ñi ëpp ci ñii di ñëw jaaree ko ci gaal gi
jaaree ko ci mer Méditerranée si juróom benn dëkk yooyu la ñuy bàyyeekoo bu ñu buggee nag loolu mu jeex mois de février foog ñu def li nga xam ne moom moo ñu war mooy président Ousmane Sonko 5e président. Pastef Italie am na lu mu fi wax nee na Pastef Italie nee na ñoom jël nañ engagement financer campagne Ousmane Sonko à hauteur de 100 millions de francs CFA. ndax ànd ngeen ci ndax ànd ngeen ci ndax d'accord ngeen ndax ànd ngeen ci ndax 100 millions yi dina mot ndax di ngeen financer campagne Ousmane. donc gor ca wax ja man gëm naa ne mën ngeen mobiliser lu ëpp 100 millions gëm naa ne Italie dina mobiliser 100 millions ba wis donc waaw bu ñu buggee Ousmane Sonko